asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ahlul hadith ñu ngi leen di nuyu di leen balwaq di leen ñaanal tawfiq di ñëw rek ci li ñu waxoon bi taqdisul ashxaas génnee fil fikri suufi ñu teg ci ab diir benn mbokk bu ñuy wax al oustaz Cheikh Tidiane Gueye dal di koy raddu boo xam ne raddu bu wex xatt la raddu boo xam ne bu jeexital la raddu boo xam ne wokk na wahabiyu na yépp ci seen góomi xol yépp xulli na ko mu metti lool ci ñoom li taxoon metti gi am itam mooy ñoom bi taqdisul ashxaas fil fikri suufi génnee nekk ñaari mujallad yu mag ñoom dañoo jàppoon ne téere bi mooy doggali tasawuf ci Sénégal ñoom loolu lañ jàppoon téere bi daal moo fiy jële tasawuf nga gis kuy wax ci ñoom di bàkku di tudd téere bi nangam fekk am na menn mbokk mu tëjoog téere bi ñu koy wax al oustaz Cheikh Tidiane Gueye di ko jàng ba liir téere bi fukki yoon ak ñaar nga xam ne sax ki ñu wax ne moo bind téere bi Cheikh Tidiane Gueye moo ko gën a maîtriser téere bi waa ji ñu wax ne moo bind téere bi ndax wóoruma ndax moo ko bindam déet mais kiñ ci def turam daal ne moo bind téere bi al oustaz Cheikh Tidiane Gueye moo ko gën a maîtriser téere bi luj na bi ñu wax ne téere bi jaar na ci ñoom ñu saytu ko ba gis ne téere bi baax na may ko not bu baax luj na boobu ci boppam Cheikh Tidiane Gueye moo leen gën a miin téere bi moo leen ko gën a xam moo leen ko gën a comprendre ci la Cheikh Tidiane Gueye jóge nag def benn raddu tudde raddu boobu kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis loolu mooy lan mun a téere bi ñuy wax taqdisul ashxaas téere la boo xam ne ci ñetti point la tënku talbis tadnis tadlis téere bi loolu kese la talbis mooy lëntal fekk am mbir mu ñu xam di ko jëfandikoo ci diine nga ñëw bëgg koo tere tax nga lëntal ko indiwaat yeneeni mbir lëntal ko ba nga xam ne ki ràññeewul day jàpp na loolu jaaduwul fekk lëntal rek la loolu mooy talbis tadnis mooy nga fekk mbir moo xam ne ay nit ñi ngi koy def mu nekk mbir mu set wecc di mbir mu leer nañ nga wut say yeneeni mbir yoo ko tilimale say yeneeni mbir yoo ko ñaawale loolu mën naa cee joxe misaal mi ma la ciy jox dafa mel ni mooy point bi ñu doon wax fan yi yépp rek mbooloo moom yi ñu wax ne Ibnu Mas'ud daf leen a fekk ci jàkka ji ñuy zikkar mu ne leen bàyyi leen zikkar si tawat ñi seeni bàkkaar mu bëgg a sukkandiku ci wax jooji nga xam ne dañ koo sosal Ibnu Mas'ud du dëgg dañ koo sosal Ibnu Mas'ud mu bëgg a sukkandiku ci wax jooju pour wax ne géewu zikkarkat araam na géew di zikkar dafa xaraam te yonent bi tuddal boppam géewu zikkar xam nga loolu tadnis la ndax géewu zikkar ci boppam ay ahadis yu wér cëng ñoo ñëw di ko dëggal di ko feddali di ko dooleel waaye ahadis yooyu waa ji daal di leen wan gannaaw adaara zahrahu anha daal di dummooyu ahadis yooyu daal di wëri benn hadis boo xam ne dafa Ebola xawma lu ko jot mu indi ko ne yeey ci lay sukkandiku pour wax ne géew di zikkar dafa xaraam loolu tadnis la tilimal la tadlis nag mooy lan tadlis mooy yor ayib ba noppi di ko nëbb loolu mën nañ cee joxe misaal ba tey mais xëy na danañ cee yegg sax waaye teewul mën nañ cee joxe ay misaal mooy fi muy waxee ci taqdisul ashxaas ne suufiya yi dañoo jàpp ne seen sëriñ si xam nañ xayb dara réeru leen bay wax ne yonent bi ci boppam sax xamul woon xayb bay nettali sax ibnul mubarak di wax ne moom dafa woote ne Abdul Aziz ad-Dabbaax sëriñam da daan woote xayb ndax nee na daan na toog ak ñoom sax wax leen li nekk ci seen xol te ñoom waxaguñ ko ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu moom itam Harazim taalibeem loolu lay woote ci moom
nee na daan nañ toog ak moom mu wax ñu ay mbir yoo xam ne mi ngi ci suñ xol te waxaguñ ko. xool loolu mu indi ko ci Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh indi ko ci Cheikh Ahmad at-Tijaani te lu mel noonu ibnul Qayyim nettali na ko ci ibnu Taymiya mu nëbbu boobu looloy tadlis. léegi ibnul Qayyim wax na ne ibnu Taymiya daan nañ toog ak moom mu nettali ñu li nekk ci suñ xol njëkk ñu koy wax ba ñu nekk sax yow de bu doon nii ngay def ak ñun jamono bu nekk dana baax ci ñun. nee na mun nañu kon du ngeen toog ak man sax weer wala semaine du ngeen ko mën a muñ. waaw léegi lan moo waral kon lii nga xam ne Ibnul Mubarak wax na ko ci sëriñam Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh ñu ne kon dafay woote ne Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbagh dafa xam xayb. Harazim woote ko ci Cheikh Ahmad at-Tijaani ñu ne kon Harazim dafay wooteel Cheikh ne moom itam dafa am ilmul xayb. Ibnul Qayyim woote ko ci Ibnu Taymiya mu ne cell tuxalul loolu mel ne gisu ko te loolu mi ngi ci Madaariju Saalikiin. loolu tadlis la mooy nëbbu ayib. dafa mel ne waa ji doon jaay aw fas way soox mu jatan ko te ne ki mu koy jaay ne ko bul dindi jatan bi boo koy dindi di ko ñàkk wax na dëgg kay bu ko dindee kay ñàkk ko ndax bu dindee jatan bi bu fas wi doxee soox mu xàcc njëgg. mu ne ko bul dindi jatan bi boo koy dindi di ko ñàkk lim bëgg a def rek iham pour def iham pour wan ko ne fas wi dafa fanaay fekk fas wi day soox mu jatan ko nag pour bañ soox gi feeñ. loolu tadlis la loolu la Ahmad loo def. téere bi nga xam ne nag mooy feeñal loolu di bi al ustaaz Cheikh Tidiane ngay bind ñu koy wax kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis bi mu génnee muftarayaat yi nga xam ne mi ngi ci taqdisul ashxaas yépp mu daxru ko mu raatale ko. loolu egg na ci xolu wahabiyuuna yi fu sore metti na leen lool ndax li tax mu metti mooy jàppoon nañ ne téere bi kenn du ko mën a raddu ñoom loolu lañ jàppoon. waaye bi raddu bi génnee dafa mel ne rek ku doon dem ci match football dugal benn bit jàpp ne sa benn bit boobu mooy tax ngay gañe ñu dem ba temps bay bëgg a jeex ñu fekk la fa ak ñetti bit. mbetteel googu ngay am noonu mbetteel googu moom la wahabiyuuna yi am ci génnu téere bi ñuy wax kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis. moo tax boroom daan yëkkati téere bi daan ne téere bii feeg mi ngi fi moom dootuñu gaaw a wax wala xanaa ku dof. léegi nag comme que muñ nañ ko mënuñu koo muñ ndax boroom téere bi yemul ci génnee téere bi rek bàyyi mais daf koo génnee ba noppi dajale wahabiyuuna yi ardu ko ci seen kanam. ardu ko ci seen kanam wahabiyuuna yi ñëw poser ay question ku poser question mu tontu la tontu boo xam ne boo benn nga jaawale say dàll wala nga jaawale fa nga toogoon. loolu nag xaw a metti lool ci wahabiyuuna yi ba noppi nag yemul ci loolu mu dig leen nag ab daje ne téere bi dañ ciy daje borom téere bi na wax fu mu ko bëggee ak nu mu ko bëggee ñu dajee ci téere bi wax ci. léegi nag loolu dafa metti xam nga ki la raddu sos yi nga def yépp mu feeñal ko talbisaat yi nga doon def yépp mu leeral ko tadnisaat yi nga doon def yépp mu setal ko tadlisaat yi nga doon def yépp mu feeñal ko. léegi nooy def faw da ngay sonn waaye yemul ci loolu ba noppi daldi samp ndëndëm ci sa kanam nag ne la nag foo jaar téere bii nga bind nii danañ ci wax. te ki bind téere bi moom fasul yéene ñu wax ci. léegi taalibi yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaaw doon suuq ci gannaaw doon tàccu nga xam ne ay supporters lañ ñu ne ñoom itam nañ jéem a xool lu ñu wax daal ndax seen sëriñ bi raddu bii ñu ko raddu nii duñ ko bàyyi nii rek mu sedd. am benn waay bu jóg ci ñoom comme que waa ji waxul nag du jar may tudd turam lu bari waaye lii wahabiyuuna yi wax ne ab taalibe Ahmad Lo moo tontu Cheikh Tidiane Gaye moo tax ma bëgg a indi kooka la mu tontu ak raddu bi Cheikh Tidiane Gaye def ci moom ak tontu loolee na mu feeñale nilaaru waa ji doon jéem a ne yeey dafay diingat Cheikh Tidiane Gaye dafay def ay mulaaxasaat ci téeréem bi.
ci noonu la waa ji tooge ñaari weer di matu pour mën a am benn xeetu xam-xam boo xam ne daal xëy na moo koy fent te mooy mulaaxazaat ala kitaab Cheikh Tidiane Gaye ne dafay def ay mulaaxazaat ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi téereem booba di ñaar fukki page yoo xam ne mëtul ñaar fukki page maanaam ñaar fukki xët la yoo xam ne mëtul ñaar fukki xët xam naa li ma wax dana am ñum xaw a jaaxal tuuti li tax mëtul ñaar fukki xët mooy fegg wi dañ ko cee boole moom fegg wi da koo boole ci téere bi xam nga fegg moom bokkul ci safahaat yi fegg moom kenn du ko limaale ci safahaat yi ihda ba da koo limaale ci safahaat yi te ihda bi moom bokkul ci safahaat yi maanaam téere boobee nga xam ne waa ji bind na ko daal ne ihda bi mi ngi koy jox doomam bu ñuy wax diw mi ngi ci téere Cheikh Tidiane Gaye doomam bu góor bu ñuy wax diw ak doomam bu jigéen bu ñuy wax diw ak ñeneen ñaar ñum ko jox xam naa lim leen hadiyal moom hadiye bi doya dina trop waaye bu ñu duggee ci biir mbir mi danañ gën a xam ne hadiye jooju doya dina bu doon mën nañ koo gedd dañ koy gedd ne te lii moom wax dëgg yàlla boo ñuy defal ihda danga ñuy ihda al lu baax lu jag waaw xëy na dafa bëggoon a bind dara rek def ihda comme ni ko boroom xam-xam yi xewale léegi rek ku bind sa benn téere def ihda am koo ko jox nangam nangam maa ngi koy may diw ak diw ak diw rek moom itam mu bëgg a am lu mel noonu moom it mu daal di dendale ay jumlaam rek rënkësle ba mu rënkaloo mu ne xaaral ma itam ma ihda ko sama doom ji ak sama doom jaa ak sama mag ji ak sama mag jaa waaye bu yëgoon du ko def léegi kon wax naa la ne la téere boobu ñaar fukki page la yoo xam ne mëtul ñaar fukki page ndax fegg wi boo ko ci génnee kon fukki page ak juróom-ñeent ciy des ihda bi itam da koo limaale def ko page kon léegi fukki page ak juróom-ñett moo ci des basmala bi page biñ bind bismillahi rahmaani rahim bi rek loolu rek ab page la moom itam looloo tim boo ko ci génnee kon fukki page ak juróom-ñaar moo ci des kon daal ci fukki page ak juróom-ñaar la ne yéey ci la bëgg a raddoo téere Cheikh Tidiane Gaye bi waaye ak loolu yépp moom mi ngi wax ne téere Cheikh Tidiane Gaye bi dafa tuuti par rapport ak téere Ahmad Lo bi te moom kat lim fi bind fukki page la ak juróom-ñaar yoo xam ne la ca nekk ci ay axta lugawiya ak ay axta naxwiya ak ay axta balaagiya kenn xamul lu mu toll kon léegi moom bu doon bind na lu toll ne téere Cheikh Tidiane Gaye fu mu jëm kon yooyu yu mata leeral la bala ñuy dugg dëgg-dëgg ci mbir mi ndax il faut ñu defal ko tamhid waaw il faut ñu defal ko tamhid téere boobu nag taqdisul ashxaas alku woon na ba nga xam ne sax réseaux sociaux yi ñoo ko sulli xam nga réseaux sociaux yi dafa bokk ci seen jikko mooy nafshul qubuur dañu fekk ay madfunaat ñu sulli ko feeñal ko loolu bokk na ci seen jikko waaye bokk na ci li nga xam ne nag réseaux sociaux yi li ñuy mën a def nafshul qubuur tële naa nafshu qabru hadihi al mulahazat bi nga xam ne waa ji def na ko ne yeey dafay corriger Cheikh Tidiane Gaye moom kooku téere boobu moom daanaka ñu bari sax xamuñu ko waaw man mi mosoon naa koo am bu yàgg waaye faf sax amatuma ko ndax dama koo joxe woon ndax daf maa xawoon a ñàkkal solo ca jamono jooja ndax xëy na jàpp ma ne woon sax jamono dana ñëw ba tey jii ñu di ko waxaat ne kon bu doon looloo kon ma garde ko fa lillahi alhamdu léegi nag waa jooju ci mulaaxazaatam yooyu am na ñeenti point yu mu tudd yoo xam ne bu ci nekk danañ ko tudd yaatal ko leeral ko point bi ñuy njëkk a tudd mooy wax na ne téere Cheikh Tidiane Gaye bi mu ne alkitab laa yaxmilu daara nashrin wala taarixa tabon mu ne téere bi amul kenn bindu ci daaru nashr kan moo ko nashr ndax comme ni ngay gisee ci téere ñu bind ne barab maanaam daaru sàngam moo ko nashru nee na loolu amul ci kitaabu taqdis bi Cheikh Tidiane Gaye bind amul itam taarixu taban kañ lañ ko taban itam taarix bi nekku ci
loolu benn point la boo xam ne waa ji nee na daf koy diingate téere Cheikh Tidiane Gaye bi. ñaareel bi waa ji bind wax ne Cheikh Tidiane Gaye déggul arab ma mënul arab xam naa waa ji bi muy bind loolu yaakaar naa ni fitam mi ngi doon tëf-tëfi te xalimaam mi ngi doon lux loolu moom foog naa ko bu baax a baax. ñetteel bi waa ji wax ne moom inna mulahazat hi huwa daifa mu ne moom mulahazat yim def moom ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi mulahazat daifa la foofu moom waa ji dëgg gu wér céng la fi wax. xëy na da doon jéem a toroxlulu mais danañ ca yegg ci loolu. nee na mulaaxasaatam yi mu def ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi nee na mulaaxasaat yu néew doole la ma dolli ko ci yu torox sax faf. ñeenteelu point bi waa ji nee na moom ku gàtt aw lef la ci alluga al arabiya innahu huwa qasiru lbaai fi l arabiya moom dafa wax ne moom ku gàttu ñay la ci alluga al arabiya maanaam daal soriwu ci looloot wax na dëgg. waaw ñaari yu mujj yooyu moom wax na dëgg lool. ñu ñëw ci bi ci kaw nag point bi ñu njëkk a tudd mooy nee na téere bi amul daaru nashr amul taarixu taban. dëgg la téere bi taarixu taban bi mooy le 16/7/1999 loolu la loolu mooy taarixu nashr bi waaye loolu taarixu taban bi laa bëgg a wax waaye loolu bokkul ci masuliya bind ko ki bind téere bi waaye kër gi nga xam ne moo nashr téere bi loolu ci seen masuliya la bokk te itam loolu jotewul ak dara téere Ahmad Lo bi téere Cheikh Tidiane Gaye bi di tontu la ca nekk di ay muftarayaat. waaw loolu mooy lan mooy téere bi kenn defu ci taarixu taban kañ lañ taban téere beeg yooyu loolu kenn defu ko ci loolu téewul li ci nekk. par exemple xoolal benn waaye ngi nii boo xam ne juddu na dem na ba xëy nekk mag dem na ba samp kër te amul extrait de naissance ndax day tax waa ji judduwul day tax ñu ne waa ji ndax amul extrait de naissance ndax ñàkk am extrait de naissance li muy tekki mooy adaman maxdan laa wa alfu laa. kon téere bi amul daaru nashr kenn defu ko ci taarixu taban loolu ay waxi naxa saxa ndëng la na wax leneen bu bëggee am xorom. nee na téere bi amul daaru nashr léegi par exemple tey daaru nashr par exemple mooy maxallul milaad rek benn waaye ngi nii boo xam ne boo ko laajee foo juddoo moom xamul fu mu juddoo xamu ko. waaw ndax day tax ñu ne ko yow kon judduwoo ndax comme que yow xamoo foo juddoo rek yow judduwoo kon loolu amul solo ala kulli xaalin téere bi am na ki ko bind mooy al ustaaz Cheikh Tidiane Gaye kon maarufu nasab la te itam la mu dajj ci taqdisul ashxaas yépp dajjiku na te itam tax na taqdisul ashxaas tekkeetul ñaari dërëm kon téere bi moom laqad xaqaqa ahdaafahu li mu namoon ci dajji taqdisul ashxaas loolu am na ko kon nag ay amul taarixu nashr rek taarixu taban rek daaru nashr rek yu kenn xamul te loolu ci masuliya ki war a tabu téere bi nashr ko ci masuliyaam la bokk mais bokkul ci masuliya muallif bi ci ñi nga xam ne am nañ xam-xam ci wàllu taalif te loolu ki doon def nashr bi moom xamewu ko woon noonu te itam métti du na ko bu baax a baax comme ni ko Oustaz Cheikh Tidiane Gaye waxee ndax xamul woon ne noonu loolu war na ci am waaye loolu dafa jotewul ak dara li ci téere bi. gis nga téere alquran bii boo dindi woon ñaari fegg yi du tee mu nekk alquran ndax fegg yi bokkul ci téere bi du tee mu nekk alquran de beneen bi mooy même bu ñu waxul kañ lañ ko tabootim téere bi ñu ngi ko bind fii du tee mu nekk alquran kon lu ne la nga doon ay taarix ak ay yu kenn xamul loolu moom ay wax yi naxas xandang la rek yoo xam ne waa ji jërul woon mu di ko bind. loolu moo tax waa ji wax ne daal téere Cheikh Tidiane Gaye bi daal benn téere la boo xam ne ci ordinateur yi ci mbeddu Ndakaaru rek lañ ko bindee nee na loolu soxnaam moo ko wax. Cheikh Tidiane Gaye naka yow sa soxna xanaa jàngul waqarna fi buyutikunna wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatal ula bu jàngoon waqarna fi buyutikunna kay wax dëgg yàlla war naa réere mbedd ma nga xam ne fa lañ doon teg ordinateur ba di fa binde téere bi
ak lu ci man di xew téere bi moom nañ dem ba ca tool ya sax ñu binde ko fa waaye dajji na taqdisul ashxaas yooyu daal ay waxi ku ay ganaaram réer la rek waaye téere bi dajji na taqdisul ashxaas yooyu ñuy wax du ay waxi dara waxi naxas xandang la rek waaw kon boobu yaakaar naa mën na maa continuer waa ji continuer wax ne léegi Cheikh Tidiane Gaye déggul arab waaw kooku moom yaakaar naa sax jëru woon ñu di ci sonn waaw jëru woon ñu di ci sonn dafa mel ne benn waay ñëw rek daan ne géej gi de amul ndox léegi foofu boo bëggee nekk di tontu waa ji naan ko géej gi am na ndox xool ko ndox maa ngi nii mos ko ni mu waxee xorom nangam day mujj yow mi koy tontu yaay sonn kon géej gi amul ndox vraiment man ku ko wax parce que ndax moom mi ne la géej gi amul ndox moo la gën a xam ne géej gi am na ndox moo tax da nga koy dugal ci biir rek wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa loolu kese la waaw kon boobu moom du jar ñu ciy sonn du jar ñu ciy sori yenn sori yi daal waaw géej gi amul ndox daal wax dëgg yàlla sawar naa loolu waaye sawaruma ci di werante ci géej gi am na ndox wala amul ndox kon ñu ñëw ci ñetteelu point bi ci waa ji nga xam ne dafa bëgg a fent benn fann maanaam fann boo xam ne mooy tudd rek fannul mulaahazaat comme ni ko gaa ñi defee fent ay fann daf leen a neex bi mu demee bay jeexal ca page 20 ba mu def 20 mu wax ne hadihi mulaahazaatun daifa jaadat biha qarihati déglu leen jumla bi bu baax de mu ne lii ma def nii nag ay mulaahazaat yu lott la yu néew doole yu doyadi waaw wax na dëgg de mu ne waaye jaadat biha qarihati sama qariha moo ko tabe génnee ko bu ñu xoolee foofu benn waay mën na wax ne boo gisee mu ne lii samay mulaahazaat yu doyadi la mën naa am toroxlu moo tax waaye déedéet jaadat biha qarihati mooy tax toroxlu amul foofu ndax fu ngeen mas a gisee benn kaatib boo xam ne day bind moo xam nasra la bind moo xam way la bind ba pare ba mu noppee wax ne jaadat biha qarihati jël yaa ngi delloo ci boppam li ngay gis rek mooy jaadat bihi aw jaadat biha qarihatuhu aw qarihatu fulaan keneen moo lay waxal loolu waaye yow mi bind naan jaadat biha qarihati loolu fu ngeen ko gisee léegi xool gëstu leen ci wàllu adab fu ngeen di gisee koo xam ne day bind ba noppi baatu jaadat bi kada qarihatu fulaan qariha boobu mu delloo ko ci boppam ne jaadat bi kada qarihati loolu moo lay tegtale ne kon bi mu ne mulaahaza daifa loolu xëy na du ak toroxlu kese waaye ak ñàkk xam la wala bu ci ak toroxlu nekkee itam ñàkk a dégg arab mi ngi noonu wala bu dee dégg arab la am na fa itam kon ñàkk a jàng al adabul arab yi mi ngi foofu ndax jaadat biha qarihati yi bu doon xam ne kalimaat arabiya yi lu ñu leen di doyee ci wax kon du wax loolu man daal gisaguma benn shaa'ir boo xam ne day bind aw wayam ba pare wala mu def ca muqaddima ba ne jaadat qarihati bi hadihi al qasida nangam déedéet keneen moo lay waxal loolu ne jaadat qarihatu fulaan bi kada wa kada waaye yow mi bind ne jaadat biha qarihati loolu lu bees la loo xam ne mi ngi amee ci fannul mulaahazaat yi nga xam ne taalibe Ahmad Lo yu ndawaan yi ñu ngi koy def duggaguñ ci axtaa yi de maanaam lii ci introduction bi rek lañ nekk ci lañ nekk ñu ñëw ci ñeenteelu point bu ñu demee ci page fukk ak juróom-ñaar dafa wax ne yumkinu tasaamox fi hada bin nisbati li qasiri l baa fi lugati daadi amsaali ba wax ni anna hada rajul almuddai yufakkir bilwolofiya wa yaktubu biha mustaxdiman almufradat alarabiya wa huwa min aqbaxi l umur fi taabir di wax ne maanaam Cheikh Tidiane Gaye mi daal day xalaate ci wolof di bind ci arab waaw li maanaam wolof arab lay làkk day xalaate ci wolof di bind ci arab te mu ne loolu bokk na ci li gën a ñaaw ci waxin ay waxin naxasa xëndëng yoo xam ne amul bopp amul genn léegi nag waa ji bu waxee loolu du la ci mën a indil benn misaal boo xam ne da koy taxlil danaan rek ut ila qawlihi kaza wa kaza unzur ila nangam ila qawlihi kaza wa kaza loolu la lay wax mais mënu koo taxlil loolu moo lay xamal ne comme kon li muy wax leeru ko
mais yooyu danañ ci gën a duggaat bu baax a baax. xam nga tey bu fekkee da ngay corriger nit ki lim wax nga ne du noonu da ngay indi wax ja ba noppi daal di koy taxliil wane na du noonu mais bu ko indee mënu la taxliil ne du noonu mënu koo taxliil danaan xoolal waxam bi lii mu wax nii rek waaye mënu la jël wax ji taxliil ko xool wax ne la sawaab la wala xata la mënu ko. loolu lu muy tegtale loolu li muy tegtale mooy xamul li muy def. ci foofu nag la daal di waxee nag léegi la daal di waxee ni bu fekkee oustaz Cheikh Tidiane Gaye moom gis na benn njuumte benn xata naxwi wala lugawi wala nangam nangam ci téere Ahmad Lo bi na ko wane. fekk oustaz Cheikh Tidiane leeral na loolu mu wax ne sunu masala bi ñu doon munaaxasa ak Ahmad Lo ci téere bi du masala naxwu wala balaaxa wala yu demee noonu waaye gis nañ ci téere Ahmad Lo bi ay axta lugawiya yu bari ak ay axta naxwiya yu bari yoo xam ne am na ci yoo xam ne bu ma ca yeggee hakada lay def ci kanam. loolu danañ ci joxe misaal bu ëllëgee ndax fii la ñuy taxawee tey mais danañ ci joxe misaal bu ëllëgee danañ ci joxe ay misaal yoo xam ne ci taqdisul ashxaas la nekk nga xam ne bi ci Cheikh Tidiane Gaye yegsee bi mu tuxalee ba yegsi foofu daf koo ubbil ay kii rek wax hakada maanaam ne nii la ko waa ji bindee pour waree ne waa ji loolu yi mu bind noonu loolu du arab waaye nag waa ji xamewu ko woon noonu kii doon def mulaaxasa xamewu ko woon noonu moo tax mu ne ko wa kam min aibin qawlan saxihan wa aafatuhu min alfahmi saqimi bari na kuy sikkal wax ju wér te fekk kat wax ji amul sikk yow mi koy sikkal sa déggin moo am sikk waaw wa kam min aibin qawlan saxihan wa aafatuhu min alfahmi saqimi daal di indi nag waxu shaacir ba lam wax ne alayya naxtu lmaani min maadiniha wa ma alayya ida lam yafham albaqaru waaw alayya naxtu lmaani min maadiniha wa ma alayya ida lam yafham albaqaru mu ne man li war ci man rek mooy ma yett ay maanaa yu wér cënn ca fa ma ko war a yette léegi nag ki nga xam ne xelum nag la yor mënta comprendre li may def su ko mënula comprendre itam kooku affaire am la waaye man lii ma war rek moom laa def moo tax mbokk da ngay teg foofu sa baaraam ndax duggaguñ ci axta yi nga xam ne waa ji doon def mulaaxasa daanu na ci waaye dañoo doon def introduction rek pour wane ne waa ji ci ay xuzaa bilaat rek la doon wax ay xuzaa bilaat rek la doon wax moo tax loolu yi nga gis ñoom ñu di ko def moo tax loolu yi nga gis ne ñoom ñi ngi koy def mooy téere bii di kitaabu taqdis bayna talbis wa tadnis wa tadlis ta'thir bi mu def ci xolu wahabi yu ne yi jaaduwul ndax daf leen a jam ci xol moo tax ba ci rudut yi ñu doon def sax moo tax fi mu toll nii amul benn wahabi boo xam ne ñeme nga ma dugg ci sa groupe ndax rudut yi mënuñu koo dékku ndax fi mu toll nii nga doon diingat alquran ci boppam moo gën a woyof ci ñoom ngay feeñal njuumi taqdisul ashxaas pour wane ne la ñoom li ñuy wax taqdisul ashxaas ñoom ñooy ñiy def taqdis ndax misaal yi ma la jox léegi ci Ahmad Lo li mu bëggoon a condamné Cheikh Ahmad Tidiane ak li mu bëggoon a li mu diingatee Cheikh Abdul Aziz ad-Dabbaax loolu ibnu Taymiya ibnul Qayyim nettalil na ko ba pare mu bàyyi noonu tudd ko loolu taqdis la léegi taqdisul ashxaas gi mu doon wax moom ma nga ca biir léegi nag laa tanha an xuluqin wa tati mislahu aarun alayka ida faalta azim waykatu arab bi nee na bul tere jikko ba noppi di ko def bul tere mbir ba noppi di ko def mu ne loolu boo ko defee gàcce la lay jural léegi nag ñi nga xam ne ñooy mbicc mi topp ci gannaaw nga xam ne amuñu bopp amuñu geen comme genre alpha yi nga xam ne ak ñii nga xam ne nee nañ yeey dañuy diingat téere Cheikh Tidiane Gaye bi naan bariwul nangam tama leeraloon na leen téere bi jërul muy bari ndax waa ji bu fekkee li mu wax ci téere bi ay muftarayaat kese la ay akadib kese la ay talbisaat kese la ay tadnisaat kese la
kooku da ngay ñëw ne que lii nga wax nii ay talbisaan la rek mu jeex ndax ki toog fanweeri minute di wax te li muy wax dara du ci dëgg yow boo ko bëggee wax waxoo dëgg doo fa toogaat fanweeri minute naan ko waxoo dëgg ci ñaari minute rek nga koy waxee rek ma waxoo dëgg wala sax du ko mat ci benn minute moo tax gaañooñu daanaka da nga leen di jàngal bayit ba waykat ba waxoon rek fa innaka baaratun fi istikabshin mudallaatun wa daaka al kabshu yamshi nekk yow daanaka aw nefere nga rek wuy lang ci gannaaw aw am kuuy muy dem nefere ba noppi yépp wadd am wu des ca gannaaw taq ca mudallaatun di yooru nag wa daaka al kabshu yamshi kuuy ma di dox ak moom te xamul kañ lay wadd moo tax ñi nga xam ne dañoo topp ci taqdisul ashxaas ne yeey ci la ñuy jàpp moomel nii moomel naa ne dañ koy défendre lool bayit boobu rek nga leen di jàngal nefare wu taq ci gannaawum xar la rek waaw fa innaka kabshun fa innaka baaratun fi istikabshin mudallaatun wa daaka al kabshu yamshi kon mbokk yi foofu la ñuy taxawee ba ëllëg insha allah ndax dañoo boole ñaar ki doon def mulaahazaat ci téere Cheikh Tidiane Gaye bi la ñuy feeñal ay tuuxi duunaam mais ci biir loolu dañoo war a dajji continuer di dajji taqdisul ashxaas fi l fikri suufi kon nag foofu la ñuy taxawee ba beneen yoon insha allah allahumma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima ugliqa bila shak walxaatimi lima sabaqa bila rayb nasir alxaq bilxaq bila nizaa walhaadi ila sirati illahi almustaqim bila jidal wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim salaatan taftaxu lana biha abwaaba alrida waltaysir wa tuxliqu biha anna abwaaba alcharri waltaasir wa takunu lana biha waliyan wa nasiran anta waliyuna wa mawlana fa nicma almawla wa nicma alnasir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin